daan ko fonk lool ci di jug di yeele waa këram ni ko Seydina Aysa waxee. Sayyidatuna Aysa radiyallahu taala anha nee na fukki fan yi mujj yi su daan ñëw yonent bi da daan jug di julli guddi di yeewaale waa kër gi yëpp. wax na ni itam daana beru sax soxna yi bu daan dikk ñi def i'tikaaf ñëpp di royee ci loolu yonent bi neen daana ko def weeru koor fukki fan yu mujj yi nga xam ne sax da ciy beru soxna yi. ñu fas yéene ñëw nag indi ci wenn waxtaan boo xam si dafa rëy ngëneel ba noppi baax ci lu mel ne sunum réew muy saraxe. sarax ñu bari fii gént ñu lu ñàng rek duñ saraxe baa ñu géntal leen ko fekk ab jullit saraxe mbiram la yiwu rëy ci nekk. daanaka nee nañu benn sarax sadaqatan waxidatan qad tadfau 70 miitatan min as-suu'i fa'u wa tudfi'u al-ghadaba wal xataaya itfaa'u maa'i naari sil ataaya. nee nañ benn sarax bu nit ki saraxe dina fekk juróom-ñaar fukki deewin yu ñaaw déegu ñaaw. benn sarax dina ci fekk juróom-ñaar fukki façon déegu ñaaw benn sarax rek dana ko fekk. ba noppi sarax ci aw yiw ni mu sakkanee néew na lu ni sakkanee. sarax dafa sakkan ndax ci masaalik suñ wax ne wa fil xadiisi annasal jalaali yudxilu yowmal gammi wal ahwaali salaasatan jannatuhu fa yudxaluun fiha bi isni min ilaahi alaalamin hum saaxibul bayti alladi amara bi wa zawjatun muslihatun faltantabi wa qaadimun yaxdimuhum wa kullu daa tafadulul karimi raa'il maqada. sëñ bi nee na benn sarax sunu boroom dina ci dugal ñetti nit àjjana. mooy boroom kër gi nga xam ne moo liggéey alal ji ba mu lew ko moo jënd saaku ceeb bi moo ko liggéey jënd ko. ak soxna si nga xam ni bi kii yalwaan dikkee soxna si moo tubb ca ceeb bi jox ko mbindaan mi loolu la nit ñi gën a miin jox ko jànq bi ni ko joxal kiy laaj. jànq bi joxe jànq bi nga xam si moo jottali ak ndaw si nga xam si moo tibb joxe ak boroom kër gi yëpp suñu boroom dugal leen àjjana ëllëg ci benn sarax boobu ñu sarax. fi mu toll bari waa na koo xam si day dem ci sëriñ si di ñaanlu daanaka sëriñ si duñ ko bindal alif sarax lañ koy def loo rek mu saraxe ay mbiram dox. bari waa na koo xam si place ba muy yóotu bu ñëwee ñu bari ñàkk a saraxee tënk seeni mbir. daanaka nag suñ ñëwee ci ab sëriñ di ñaanlu sëñ bi leen di génneloo ay sarax rek sarax yu am doole ñu génne ko lañ bëgg am ko. mën naa cee nett li benn xissa boo xam si ci jamonoy Cheikh Mouhamadul Fadel dafa am soxna soo xam si dafa ñëw xëy na dafa bëgg a liggéey aw wujjam ngir wujj wi génn àddina. bi mu ñëwee wax ko sëriñ bi ni ko man day sëñ leen rek laa bëgg sama wujj wi laa bëgg nga liggéeyal ma ko mu génn kër gi baa mu dee. waaw dama bëgg daal nga liggéeyal ma ko mu faatu ndax xam naa ne bi mu ñëwee ba léegi xañ na ma sama jàmm te nangam. léegi sëñ bi bañ koo ñaanal bañ gi ko bañ a ñaanal da koo laaj weexal bu baree bari ni ko boo demee da ngay indi téeméeri junne ak ñeent 700 000. soxna si ni ko man de loolu aw ma ko mun ko waaw kon loolu boo ko indee ma ñaanal la. ndekete yoo li soxna si dem lépp waa ji yaakaar ni soxna si dellusiwaat soxna saa ngay dajale di liggéey di dajale ba am 700 000 indil ko waa ji ba mu ko indilee waa ji ni ko 700 000 yi nga ma laajoon a ngi nii. waa ji itam jël benn waa ji ni yii tey de moom doy na waar te bëgg koo liggéey waaye dafa jël ndox dafa jël biteel def ci ndox ni ko boo demee na nga ko tuur fi ndaw siy jaar buntu kër bi boo demee tuur ko fa. te fekk ndox mi sax waxu ci dara ñaanu ci dara. soxna si dem tuur ndox mi ci buntu kër bi wujj wi jéggi ci ñetti fan wujj wi dee. mu dellusiwaat ci sëñ bi ni ko alhamdulilah la nga ma ñaanaloon gis naa ko mooy sama wujj wi day ba ma joxee saafara sax ñetti fan lañ ci teg mu faatu rek waa ji tiit. te fekk waa ji moom xaalis bi ko soxna si joxoon laalu ko dara da koo takk 700 000 nii dama koy jox ndoxum kese bu demee du gis dara bu dee si dikkee ni ma yow li nga ma liggéeyal baaxul ma man ni ko man loolu laa ci man delloo ko alalam. ndekete yoo moom
weexal moom jox ko mu ko jox ndox rek ba mu demee siw ko ca daanaka soxna si faatu na. ba mu delsee ni ko kon maa ngi lay sant di la gërëm ndax li ma doon defloo def nga ko sama wujj wi faatu na. waa ji tiit nag dem ci benn kilifa gu mag wax ko ni ko man de def naa erreur ndax dafa am soxna dafa ñëwoon ni naa ko rayal wu jëm naa ko ñaanal man nag ma bañ koo ñaanal tax ma laaj ko 700000 yaakaar ni du ko mën a indi waaye ndekete moom jaral na ko ba mu dem indi 700000 bi mu indee 700000 nag damaa daal di jël ndox waxuma ci ndox mi dara sax ni ko boo demee rek tuur ko ci buntu kër bi la ma ci bëggoon mooy ni ko na nga ko tuur fi ndaw si jaar la ma ci bëggoon mooy su tuuree du gis dara su ko defee bu dellusiwaatee ma delloo ko 700000 kooku ni ko weexal wi moo rey ndaw si weexal woowu nga laaj fi mu toll ni weexal bu duun nga xam ne daanaka sarax bu duun ñu bëri dañuy dem ci ab sëñ nanga ko ñaanal ma mu saraxeloo leen buñ saraxee rek gis lañu kii fekk sëñ bi ñaanal leen day na saraxeloo dem fi mu toll sarax ku ci saxoon doy na gàllaaj sarax xool leen ko ci kër borom barke yi nga xam si maanaam saa su ne ñu ngi togg ay ñam di joxe alal du fa jugee barke du fa jugee jàmm du fa jugee fépp foo xam si nit ñaa ngi fay lekk ka naan jàmm du fa jugee te képp koo xam si mën na la ci joxe aw ñam su dee yee ñaan ñëpp ci mbaar ngeen dëkk dana étage bàyyi la fi joxe ci boppam dafa ñor suñu borom joxe ndax képp fépp foo xam si bu mbindeef yi amee soxla seen xel daw jëm fa foofa suñu borom du fa tas yaakaar képp koo xam si yow saa bu mbindeef yi jaaxlee ci yow lañ jëm si suñu borom du tas sa yaakaar te saa boo xëyoon di uti ji million sa morom moo xam si yéen a maase tolloo niroo moom itam di uti million yéen ñaa ñëpp ngeen ko ut si yow saa boo amee da ngay bokk ak mbindeef yi kay bu amee day denc million bi bul sonn yow la ko yàlla jox su doon lu ñuy course la di yaa ko ciy raw bu dee examen yaa ko ciy raw ndax suñu borom kiy jox nit ñi lay ji ko jox kon saraxe dafa nekk lu am solo te nit ñi dañ koo doyade saraxe tamit di ko def te yàlla tax moo gën xëy na sax ku ko def ngir soxla suñu borom dana faj soxla si tey jii képp koo xam si day saraxe te saraxe bi li tax muy saraxe mooy daa bëgg yàlla fànqal ko wala dafa bëgg yàlla wéral ko loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sarax dana ko def moo tax ñu wax ni benn sarax dina fekk juróom-ñaar fukki deeyoon ñu ñaaw moo tax sëñ bi wax ci masaalik nii wa haysuma tasaddaqa al insaanu xafizahu min al bara rahmaanu wa kullu miitatin bi suu'in taxsulu ka misli israarin wa zulmin yu'malu nee na nit ki saa su saraxee suñu borom dana ko musal ci ay balaa ab saraxekat suñu toll nii lu mel ne mbas mi fi xewoon du dal ab saraxekat mu yooyu balaa yooyu nga xam ne suñu borom da koy faral di wàcc kuy saraxee du ci bokk bu yóbboo bu mu pikiru bu mu vacciné wu dama jënd foofu mën ngaa changé mais danga koy wàññi de damay live moo tax jëlal ñaar yëpp dem jëndi kon suñu borom bépp dina aar ci balaa yi nit kuy saraxe ak mbooleem deegu ñaaw ak nuur ci bàkkaar ak tooñaange fi toll nii képp koo xam si dafa am ay bàkkaar yu ko naqari ci boppam yu muy def day mooy yàlla te mel ne tayu ko wala day wax lu dëgg mel ne tayu ko su ñëwee ni la bëgg naa weer digal ko muy saraxe rek buy saraxe rek lépp léegi waaw buy saraxe rek léegi suñu borom génne ko ci yooyu mu nekkoon yëpp daana yow tëral ko tabee ci ventilo bi ndax xarit possible tëral ko ci ventilo bi waaw mu jàllaat ni wa tutfiul ghadaba wal xataaya itfa umma i naari sil xataaya nee na merum suñu borom ci nit ki bu dee suñu borom daf laa mere woon ndax say bari bàkkaar na wetu tëddal ni nga ko tëralee daa kii amit da nga ko war a kii ndànk rek ndax xarit pusi ni ci kaw yow waaw mu ni merum suñu borom ak ay ñaawteef saraxe da koy far comme ni sawara di fayee ndox waaw aminta am na ku lay bindal fii naan la aminta ndànk ni nga koy tëralee kay daa xama met kii ko ba mu jàppaat nelaw yi mu ni kon faailuha yajlisu fi zillin laha qabla qadaa il xalqi azim fadlaha yamal xiyaam ker dafa amul ñetti ker rek nee nañ moo am muy liwaa ul xarshi ak liwaa ul xamdi nga xam ne yonent bi
ak saxaaba yi lañ wax ni ñoo koy kerloo mooy tuddee borom liwaa ul hamdi keruk aras nee nañ malaaka yi ñoo fay nekk. li ci des mooy nit ku ne sa keruk sarax nit ku ne li nga doon saraxe ker lay doon ëllëg yom koo gis mu toog lu mel ne genre parasol bu dëgër wër ko musal ko ci naaj wi xamal ni daf doon saraxekat yi yomal xiyaam tàngaay woowu fa nekk nga xam ni kenn ku ci nekk day xiif mar jant bi jege bopp yi ba kenn ku nekk bëgg foo làqatu façon ker yu sedd yooyu fa am kenn ku ne sa keruk sarax ci la bokk. kon lu waay joxe ci sarax rek na xam ni bu ëllëgatee moo koy kerloo te ab saraxekat du ñàkk wërsëg. secret yi nekk ci sarax bu ko nit ñi xam ni doo xamoon dootuñu ñaanlu sax kenn du bind saafara wala yooyu ngay saraxe rek fi mu toll làmmiñ donc ku ci bëgg mucc fexeel bay saraxe sax tàngal man fraise paquet bi seerut yaakaar naa 800 lay jaar saa boo xëyee jënd ko bu dee da ngaa bëgg nit ñi damm seen làmmiñ maanaam da ngaa nekk koo xam da ngaa bëgg nit ñi teggale seen làmmiñ fexeel ba di joxe tàngal fii nit ñaa ngi koy màcc yow boo joxe tàngal nit ñi di ko màcc day téye seenu làmmiñ. nit bokk na ci sidi li rey ay siditam ba dootul mën a wax ci yow nga liggéey alal ba nga liggéey saw ñàq di ko ci jox fi mu toll nit ki boo koy jox ci sa alal léegi bu yàggee nga moom ko sarax moom noonu lay def day dem ba nga xam si say noonu sax soo leen dee sarax di la sarax dañuy wëlbatiku doon say soppe. sarax moom ku ko mënoon doo xëy mukk te saraxewoo dara mag ñi dañ daan def ni suñu xëyee faw dañ cey roy yonent bi faw ñu saraxe dara ba ci bu dee benn doom biscuit sax bu ñu xëyee dañ ko saraxe. ab saraxekat saa bu ngeen doon ut liggéey yéen ñaar moo lay gañe bu doon da ngeen def demande fenn yéen ñaar ñu war leen a jël ab saraxekat dàq laa saraxe ki la dàq saraxe mënoo fexe ba dul ëpp sens waaw. mu jàllaat ni wa annaha biha tudaawil marda wa tuxfaru zunuba ni'mat xarda. siñ bi nee na itam saraxe dina faj tawat nit dina saraxe tax mu wér. wa tuxfaru zunuba dina waral ñu jéggale say bàkkaar fi mu ne am na yenn bàkkaar yoo xam si saraxe rek a koy far bari na sax ci bàkkaar yoo xam ni boo saraxee bàkkaar bi far waaw. tutahirul maala wa tadfaul bala wa kullu amradin wa fiha yujtala idqaalu xayrin wa sururin sabata ala qulubil muminina yaa fata sëñ bi nee na alal dina laabal saraxe dina laabal alal suñu mbokk commerçant yi commerce te benn dërëm bu lewul du dugg ci biir commerce mi dafa jafe. li gën a bari surtout kuy jaay wàllu lekk wala wàllu kii li ëpp di nga yoreel nit ñi àq yooyu nga xam si mu ngi dugg si fii ci biir sa fond de commerce te bokk ci ay dërëm wala koo war a delloo ko wala mu fàtte ko fa wala yooyu yàlla baalu la ko de suñu boom du ko baal kenn waaye yooyu soo dee génne azaka wala ngay saraxe day laabal loolu day laabal dërëm yooyu. waaye tey jii benn dërëm bu duggee ci sa commerce bu kiiwul yamal xëy am ëllëg dañ la koy xisaab jaay dafa xaw a doy waar moo tax commerçant yi ñoom war nañoo farataal saraxe ak génne azaka waaw. mu jàllaat nag ni kon wa fiiha te ci sarax wictalaa des na ci góobee idqaalus xayrin dugal aw yiw wa sururin ak mbégte sabata goox sax na ala qulubil muminina ci xolu julli ñi. sarax ab julli rek lañ koy def waaye yow mi koy def di saraxe day dem ba nga xam ni néew ju doole yi dañ lay bëgg fi mu toll bari waa na koo xam si waroon naa faatu bu yàgg saraxa tax mu gudd fan. ñaan yooyu ko néew ji doole yi ñaanal yàlla na ko gudd fan yàlla na nga fi yàgg te wér yàlla deen ciy rus ndax li kulli ajalin kitaabun yamxullaahu wa yusabbit wa indahu ummul kitaab. fi mu toll nii saraxe dina yokk ab dik suñ ko waxee nit ki nii déedéet nit ki bis mu war a faat du ko wees wala yooyu déet nañ génn ci digle suñu borom nañ génn ci ay dig bu jot ak dig bu nu war a àndale waate wala yooyu loolu moom ci loxo yàlla nekk te wax nañu sarax dana tax a gudd fan yow del saraxe rek. wasaatu risqi wa fiha baraka maalin wal amnu min jamiil mahlaka. ab saraxekat du alku sunu borom du koy musal ci alkane mooy nuur ci bàkkaar te doo delluwaat ginnaaw. am na ay julli ñu bari ñoo xam ne dañuy dem ba def bàkkaar bi leen neex ay gis koo xam si day toog di kii naan man tëddee naa nanga mi nit ay xale yu ndaw maanaam xale yi doog a dugg ci seen yu daat ne
nga xam ne kooku xam nga bàkkaar rek lay def taxaw naan dajji naa nanga mi pate meew noonu lañu koy tuddee yàlla ma yàlla jéggal ci seen langage bandi yooyu naan man suñ bi dajji pate meew rek mooy sama mbir mooy tëddee xëy na soxna si doog a dugg ci àddinaam waaye gis koo xam si naan def naa nangam ci ñaawteef maanaam mu koy neex di ko nettaliwaat nii ab jullit su xasee ba mel noonu nag ne la wóor ni xol ba tilim na ndax bàkkaar ku ko def saa bu ci xel mi demee dafa war a tiit bu dee xol baa ngi dund xel mi day tiit ba mu tuubal ko suñu borom am na ñoo xam ne sax dañuy jar ñu jooy waaye soo demee ba taxaw nii ci wax ni waaye man booy samay jamono ba ma ciy toll di nett li naan nangam ak nangam laa daan def ci lu garaaw xamal ni kooku xol ba nar ta texe kallaa bal raana ala qulubihim ñooñu dañuy dem ba li ñuy tuddee israar mooy nuur ci bàkkaar ak li ñuy tuddee xonóot moo leen di dal te nit ki saa bu demee bàkkaar neex ko mooy saa bu demee bàkkaar di ko neex rek texee dina waaye tey ji nag lu mel noonu saraxe da ciy dindi nit su doon tey nit ki daa mel noonu mu continuer di saraxe xol bi na dem ba delluwaat di dund xol bu dee woon sarax mën na koo geer saraxe dina waral yaatu wërsëg ndax li tax mooy kii saraxe benn bu mu joxe suñu borom da ko ciy jox fukk tey ki xëy saraxe fukki dërëm suñu borom téeméer la koy defal man jaa abil xasanati falahu asra amsaaliha te sax suñu borom li muy ful ëpp na loolu day wax ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'ata habatin wallahu yudaa'ifu liman yasha suñu borom ne ñi joxe alal moom du ma leen ko fulal fukki yoon waaye ni ma leen koy fulalee mooy benn dërëm buñ joxe day mel ne ku jëmbat benn fépp dugub bi sax fépp dugub boobu sax ak garab ga sax juróom-ñaari gub yooyu bu ci nekk juróom téeméeri fépp nekk ci te yow benn fépp rek nga jëmbatoon bu yemoon foofu sax nit ñi dañ ko mën a calculer ñi ñu koy mën a calculer mooy 100 fois 700 lay doon ci benn waaye suñu boobu da caa teg loo xam si mooy tax ñu doon calcul bàyyi mooy wallaahu yudaa'ifu liman yashaa bu kenn nekk di jéem a calculer man nu ma neex laay fule wallaahu waasi'un aliim damaa yaatule te damaa man sama bopp waaw kon saraxe dina tax wërsëg yaatu joxekat yëpp mos ñoo jeexal fi mu toll ku mel ne Jiili Mbay njóoke ba nit ñi wax seenug joxe bu doon joxe day tax a jeexal nañ waaye déedéet joxe du tax a jeexal day tax a bari le suñu boroom am nay rek la bañ nay ku ko def du dem àjjana te jënd ñetti mburu xëy jox ko séddale ko juróom benn nit xaaj ko ci digg bi ñetti mburu xaaj ko ci digg bi jox leen ñu lekk ko bis boobu def nga lu neex suñu borom loola rek la ci suñu borom di fànqal boo ko xamoon daanaka danga koy saxal am na ñoo xam si duñu xëy mukk te amul lu génn ci seen wërsëg dellu ci ay jaam ñu xéwloo ko waaye am na nit ñoo xam si yooyu sax duñu ko bàyyi xel buñ gisee ab yalwaankat sax seen xol yi day mel ne day tàkk waaye jugal fii waaye jugaleen fii surtout buñ gisee taalibe yi di jàng alxuraan nga xam ne ñoom ñooy gàllaaji réew mi Sénégal fi mu ne gàllaaji réew mi mooy taalibe yi fi nekk nii di jàng alxuraan ak toroxlul suñu borom maanaam di toroxlu ngir islam parce que bu kenn fàtt ni nit ñu bay dañoo jàpp ne islam diine féex la fekk déedéet diine toroxlu la saa su ne nga gis sëñ bu màgg suñu borom këppaloo ko jëwam bii ci kaw suuf dafa bëgg mu toroxlu ad'u rabbakum tadarruan wa xufiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi doon na ba nekk ay mag mu leen di yónni di leen gasloo di leen liggéeyloo ci yàlla di leen xeexloo ñuy joxe seen bakkan islam dafa bëgg ak toroxlu noonu la suñu borom bëggee ku ko def waaye tey jii nit ñi buñ gisee taalibe yi ñun ñoo na ko teggi li tax ñun ñu mel ne dañoo nekk ci lix taalibe yi xëy di jàng alxuraan di xiif ak a mar di sonn ngir lislaam te doon ay xale yu ndaw loolu mooy gàllaaji réew mi waaye bu ñu fexoon tey ba bu ñu xëyee gisoo benn dongo bu xëy yalwaan gisoo benn xale bu xëy ci daara yi kon Sénégal mooy yées ci dëkk yi leen yàlla rusé lañ xamul saa su ne nga gis koo xam si bu gisee ab yalwaan da wax naan mas naa dégg kenn mu naan yalwaan bokkul ci diine nañ ma wax fu yàlla wax yalwaan ci alxuraan ma ni kii de xanaa xamul dara te kat nit ñi jàpp nañu borom xam-xam la ak ustaas lañ koy woowee mu naan yalwaan ku ma mën a wax fu mu dikk ci alxuraan alxuraan kay tudd na yalwaan kat wa fi amwaalihim haqqun ma'luum li saa'ili wal mahrum as-saa'ili mooy yalwaan kat waxaat na feneen wa fi amwaalihim haqqun li saa'ili wal mahrum as-saa'il mooy laajkat diine dafa may nit ki mu yalwaan su dee dafa soxla woo fi mu toll sa mbokkum jullit am na droit mu am ordonnance boo xam si mënu koo jënd wala mu am bis te amul lu mu ca def wala sedd bi jub si te këram melul na mu war a mel wala nangam
mu ñëw ci ay moromi jullitam wax leen ko ni leen maanaam soxla naa ci yéen am na ci droit te bu boobaa itam su la war mooy suñ ko seetaanee bañ koo dimbali ku ko seetaan bañ koo dimbali di nga am bàkkaar ci loolu di nga am àq ci loolu di nga ci am bàkkaar kon borom alal di julli ak di woor natt azaka dem màkka du tax mu dem àjjana de borom alal julli woor natt azaka dem màkka ay yoon taxagul mu dem àjjana de loolu du ko yóbbu àjjana de àjjana bala faa borom alal a dem alal ji ci boppam da ciy jëf ci yoonu yàlla da ciy def infaq fi sabilillah tey milliardaires yi bu yeboo nu xam ni seen milliards yooyu wàllu ñi ñàkk a ngi ci maanaam dañ koo moom gu wér ginnaaw boo ci génnee azaka sax laa wax ba pare nga xam ne azaka gi moom par force la azaka ji moom ki nga ko jox sax waru laa sant azaka boo ko joxee nit ba noppi waru fee nekk naan la jërëjëf maanaam ndax yow joxu ko yàllaa koo jox waaye ginnaaw bu azaka ji jàllee laa wax de wa fi amwalihim xaqun maalum li saaili wal mahrumi ñoo xam si ginnaaw bi ñu joxee seen azaka def seeni farata nga xam ne azaka ji moom yàllaa leen ko sant loolu par force la léegi nag li ngeen yàlla digal te forcé wu leen ci muy sarax dañoo war a jël ci seen alal jooju di dimbalee fi mu toll boo demee hôpital principal la Dantec hôpital régional bi Thiès hôpital régional Fatick yooyu da nga fay gis ay carte d'identité yu bare yoo xam ne seeni borom dañoo daw bàyyi fa carte d'identité yi ndax dañ fa hospitalisé woon wala ñu hospitalisé fa seen njaboot dem ba war a génn frais frais yi ñu war a fay duñ ko am te faaw soxna si génn dafay am doom faaw mu génn wala faaw nga génn nga dem ñu def procès verbal wax ni da ngaa yoreel hôpital bi nangam ak nangam ak nangam da nga koy fay fii ak nangam garanti sa carte d'identité boo fa jugee fa ngay bàyyi carte d'identité fi mu toll nii li may wax nii mën naa am ñu ko xam waaye hôpital yi foo ci dem mu la wanee kees ga carte d'identité yi nekk carte d'identité yi dafay fees dell seeni borom duñ del si ndax Sénégal faj mi seer na te nit ñi amuñu ndeysaan moo tax ma wax ni képp ku suñu borom dénk alal fii ci Sénégal suñu borom bëgg na laa yóbbu àjjana ndax man damaa dem hôpital régional bi Thiès dem ci accueil bi toog fa tuuti ma gis ñoo xam ne si dañoo dugg si ci biir nit ñi nga xam si dañoo nekk en attente maanaam dañuy xaar ngir nit ñi rappelé leen tàllal ordonnance di yalwaan luñ jënde ordonnance bi man am na benn soxna soo xam si dafa ñëw fekk ma maag benn paa fu ñu toog nii paa bu màgget paa bi ne man sama doom ji bàcc maa ngi tudd sax tur waaye mën naa ko bëmbëstal ni ma moo ne ma nañ dem hôpital ma seet la waaye man fi ñu toll màgget rek ma jàpp waaye dara méttiwu ma maanaam ñoom nag jeex gi ma jeex moo leen jaaxal moo tax mu indi ma tey pour ma def analyse ndeysaan fi ñu toogee noonu di kii mooy muy gërëm doomam jooju nag lool di ma waxtaanal ci doom ji ndax man doom ji jot naa koo xam ñu nekk ci ba yàgg benn soxna dikk tàllal boot benn seex bi moom wér na waaye mu tàllal ñi ni dama seex sama beneen seex bi maanaam seex bi lañ tee fii pédiatrie ba am na fi semaine waaye liñ ma bindal ci ay ordonnance yi laa mënta jënd baayam jënd na ba sonn li ma amoon lépp def naa ko ci tàllal nii ordonnance yi ciy des nga xam ni ordonnance yu bari la yàlla xam na ko keroog mu ni te man dama koo ñeewante naa ko lool bu ngeen yéexee rek mu faatu ma dimbali ci ordonnance yi bis bu nekk di wax li tàllal nii ordonnance yi keroog góor gi li muy doon ak màgget dafa teg nii ndeysaan yab yi wéeru sama kaw kot ba làmb génne poos bi ndeysaan génne ci 3000 man tam ma génne la ma am jox ko soxna si ndeysaan laataa muy àggale kàddu gi sax mu ngi jooy waaye man sama doom ji dina dee rek ay waay dina dee waay seex la bàyyoo la te ñu koo dimbali sonn lool nga gis fa ñu ñëw ñoo xam ni dëkk ak dëkk la ñu jógee nii rek comme am urgence nit koo xam si dafa daanu wala oto fel ko wala yooyu nga xam ne urgence yow da ngaa jékki-jékki rek dugal ci oto rek dikk boo dikkee li ñuy njëkk def mooy suñu la bindalee ni la demal jënd ordonnance yi urgence la nga gis ñoo xam ne bi ñuy wàccaale wu dërëm li may wax ni dama koo dund maanaam dama faa nekkoon waaye ma koy xool ba yàgg ma ne Sénégal de borom alal yi fii rek la ñu waroon a ñëw am na ñoo xam si buñ doon def bis bu ne ñu génne million ci seen alal bis bu nekk million ci seen alal jënd koy ordonnance buñ ko defoon seen giirug dund li ñu am ci alal du jeex am na ñoo xam si seen recette seen revenant maanaam li ñuy am ci recette par weer ay centaine de millions la kon kooku ñooñu mënoon nañoo hospitaliser ay nit ba nu wér delluwaat ci seenu njaboot wala amaat kàttan di liggéey di dundal seen njaboot
waaye seen alal yooyu dañoo jàpp ni déedéet maag sama soxna ak samay doom bañ a dimbalante ak naan état moo war a def nangam. ab jullit du xaar état ci moroomu jullitam boo mënee gas ab teen gasal ab teen. yow seetaan nga léegi ci télévision bi gis ñu ni dëkk sàngam dañoo maral jigéen ñi dañuy fanaanee root baa ñuy yendoo root kun ciy dimbali nga dégg naa waa xoolal état bi rek xoolal état bi fekk yow mi di ko déglu milliardaire nga boo xam ne mën ngaa dem ca dëkk boobu ci saase gas fa fukki teen may leen ko nga xam ne kon mar mi day jeex nga man ko di ab jullit toog naan état ngay déglu sa war a nga jëm. maa la wax lii man soo taxawee bu dee loolu gée nga ko seetaan soo taxawee ni allahu akbar yàlla sax du la faale wax na day xam ne waxoo dëgg maanaam yow yaa ngi janoog cas boo xam si mën nga koo sollicité suñu borom ci boobu moo la woomalal yow ba tey boo gasoon fukki teen day mel ne ku yor junni maye dërëm ku yor junni maye ca dërëm nga gis ko nii ñu wax ko ci journal nga gis nit ñi ni ñu sonnee nii gis ko nga man suba nga résoudre loolu mooy gas fa fukki teen defoo ko ba noppi taxaw naa allahu akbar suñu borom naan kii waxul dëgg fi doolu nit ñi seenu ngëm xaw nañu ko ñàkk te yëgutuñu ko sax ndax dangay gis ko xam si day seetaan ay moroomu julli tamit sonn koñ bi nga dëkk nga mu wóor leen diw mi maanaam day yalwaan di dunde amul lu mu lekk nga mën koo wàcceel tonu ceeb te du la wàññi dara mooy loolu yow loolu du doon dara ci yow bis mu ne nga naan ndeysaan mu koy moom ñàkk gi sono ko ndeysaan ñàkk gi sono yow ndeysaan goo ngeen ndeysaanu dafa mel na ngay ñaawal suñu borom ndax yow li tax suñu borom teg ci sa bët mooy dafa bëgg nga jëm cee wóor sa borom yow milliard moo dul caaxaan waaye milliards yi ñu denc Europe ak denc ko ci banque yi ñoo xam si 1970 ba léegi ñu ngi denc ay milliards yi di volumer nekk fa ba nar faa maxe te ñu am te Sénégal di dëkk bu ndóol ñi feebar mënuñoo faju ñii wéré di jàpp leen ak yooyu ba pare ñu jàpp ne ñoom ay jullit lañ duñ benn jullit. alal ku ko yàlla jox daa bëgg nga am ci àjjana ndax alal juddu bu rafet du ko maye, xel mu rëy du ko maye, am njàng mu rëy du ko maye, ndey ju liggéey du ko maye, baay bu am barke du ko maye, dara du ko maye, yàllaa koy maye. ngëneel la wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi risqi fama allazina fuddilu bi raadi risqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawaa'un afa bi ni'matillahi yajhadun. suñu borom nee na alal moom sama ngëneel la, maa jox ñi xañ ñi, waaye yéen ñi ma jox ni ngeen delloowaat alal ji ci way néew ji doole yi. yéen fa ama allazina fuddilu fa bi raadi risqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawaa'un. moo tax borom jullit ñi dañuy jàng ay alxuraan yoo xam ne suñu borom da ciy tëkk ab jullit ñu yaakaar ne yàlla waxut ak ab jullit ab yéefar lay waxal, fekk yàlla jullit ñi lay waxal. aaya bi ci sóotu tawba masalu lazina wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiquuna fi sabilillah fa basirum bi adabi alim yawma yuhma alayha fi naari jahannama fa tukwaa biha jibahahum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kannastum li anfusikum fa suuqal azab ma kuntum taknizuna. foofu suñu borom julli ñi yoroon alal te bañ cee dimbali ci àdduna lay waxal, waaye ñoom buñ ko day jàng dañuy wax ne maa ngi julli maa ngi woor dem naa màkk ay yoon. loolu doo tax a mucc de. borom alal jaamu yàlla am nekkul ci ay rakkaa yu bay de. bu la neexee sax bul naafile yow sa naafile yow demal hôpital régional nga toog rek bul wax kenn ni ko maa ngi nii wala nii de, wala nga seet ay nit nga teg leen fa nga dem ci pharmacie ba toog di déglu waa urgence. da ngay gis ko xam si day urgence lay ñëw ordonnance bi xool ma ko ñu xool ko ni ko ñeenti junni la mun ay sama doom man ki ma indi ma nga urgence yoruma dara. su ko defee yow nga ne ko ñaata la muy la 20 000 la nga yëkkati 20 000 yi jox ko. kooku bu jëlee ordonnance yi ba war a daw xet li kee mu indi urgence xol bu sedd bi ak wiiru googu muy wiiru ci yow, loolu suñu borom ci la lay xam ne yow gëm nga yàlla. fi mu ne nii nga xam si comme noonu la Baay Faal yi def nii ci alal loolu bari na ñoo xam si duñ siggi mukk fu mu toll ñu ngi sujjóot waaye mënuñu loolu de ñaar dërëm mënuñu ko ci yàlla. seeni téeméer lekkuwul maanaam joxe alal dafa bokk ci li gën a jafe ci islam. infaq fi sabilillah fi mu toll bari na nit koo xam si mu jàkka ja fa lay fanaan waaye ab junni nangu koo def ci lislaam, ab junni nangu koo def ci yoonu yàlla. kooku boo yaakaar ne day texe day nax boppam. xam nga tey ni buñ waxtaanee dëgg-dëgg islam suñu xoolee saa su ne sax man damay bañ di jël jeneen diine référence ndax islam ni mu organisé ci wàllu taawun wàllu dimbalante nga xam ne da ko def sax mu nekk ruknun min arkaani islam muy azaka ndimbal la, kooku amul ci beneen diine.
ak wàllu sarax nga xam ne islam dafa favoriser ban la sarax bu ko def ku dul bu ko defal ku dul ab jullit kon islam dafa jox impact taawun muy social solidarité islam la ko waaye dundaluñ ko fi mu toll bu nit ñi génne woon azaka nañu war a génne azaka ñàkk jeex parce que milliard moo dul caaxaan milliard bu ne 25 millions ngay génne xalaat leen fii milliardaires yi bu doon kenn ku ci nekk at mu nekk génne na 25 millions 100 milliardaires 200 milliardaires bu ñu génnee kenn ku ne 25 millions loolu ñaata la est-ce que du 250 millions loolu tey su doon mu ngi génn dem ci këru azaka yi léegi ñàkk jeex waaye xam nga nu ñuy defam iñaan gu nu iñaanee génne azaka moo tax ñu ci bari dañuy génne azaka mu nekk 3 millions wala mu nekk 10 millions wala 25 millions au lieu que ñu ni ñuy def mooy dañuy dem ci marché yi taxaw di joxe par 10 000 di joxe par 10 000 di joxe par 10 000 azaka kenn du ko joxe noonu yow ki ngay jox 10 000 ku la wax moom ku ñàkk la taxaw ku romb rek nga jox ko 10 000 wala koo romb bu dee mën naa am sax nga jox ku la ëppale ndax dafa am ci borom alal ñoo xam ne duñu solo sol gu rafet maanaam dañuy solo woyof nga gis ko yaakaar ni kii am Moustapha Gueye dem jox ko 10 000 fekk mën na laa jënd azaka kenn du ko joxe noonu azaka ñi ko moom sunu borom subhanahu wa taala moo leen désigné ñu nekk juróom-ñett ñoo xam ne ñoom lañ ko war a jox juróom-ñett yooyu da cee am benn boo xam si du nit mais mën naa nekk ab établissement mooy wa fi sabilillah mën na cee tabax hôpital mën na cee tabax ay jàkka mën na cee yor ay daara mën nañ cee fayal daara yi seen courant maanaam mën nañ ñi cee gasal ay teen mën nañ cee gasal ay forage yooyu yëpp fi sabilillahi bi attan na ko waaye yëkkati sa azaka dem taxaw ci marché bi kaalawu ba kenn xàmmewu la di joxe par 10 000 ak yooyu wala fekk am mboole nga leen séddee 10 000 ku la wax yow yàlla dalaa séddee loolu noonu suñu borom dañ la jox ko ñu ko moom rek yow nga ñëw taxaw foofu di seet azaka moom ak ñoo xam si buñ génnee azaka ci boobu daanaka dañ koy yemale seen biir kër di jox seen i yaay ak seen i bàjjen nag ku leen wax loolu rafetut azaka ji ku ko yayoo rek nga ko war a jox azaka du ñëpp ko mën a lekk te fii nag Sénégal da ngay gis daanaka ñëpp dañuy lekk azaka waaye organisation bi nga xam si tey am na jenn diine ju nekk fii Sénégal mën naa ko tudd sax muy chrétien yi defar seen wàllu caritage bu dee comme fii ci Thiès li ma xam Cheikh Jean Dadié ñoo ko ci tabax Sainte-Anne Sainte Tousine Saint-Gabriel Dalal Xel ak yenn établissement yu bare yoo xam ne ñoom ci cotisation ci lañ fexe ba def ko te jullit ñi ñoom mun ñoo fexe ba taxawal benn hôpital jullit ñi ay milliardaires fi ne waaye nii jili mbay doon def tabax ab lycée jox ko état bi wala yooyu ñoom dañuy téye seen xaalis rek ñoom fu mu toll ñoom saa su ne lu bari di généré wu waaye fu mu toll naan état bi kay moom nangam état bi fekk ñoom lii leen war sax warul état ndax ñoom ay doomi réew mi lañ xam réalité yi ci réew mi suñu borom woomale leen jox leen milliard suñu borom jox ko kenn ngir mu noppaloo ko ku mu ko jox dafa bëgg nga ku ñu jox lu bari dañ laa séddaleloo milliard sëñ bi nga tegale ci ay lu toll nii loolu boo ci jëful ci yàlla tax sa julli ak sa koor yi mun laa musal billaahi maa ko giñ loolu kay xam naa ni kenn du la ci woo débat mooy ndax day li wér mooy julli borom alal julli ak woor ak yooyu wallaahi taxul mu mucc bu yaakaar ni mooy tax mu mucc daa jàngul aaya bi suñu borom di wax ni ñiy denc alal walladina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiquuna fi sabilillah fa basirum bi azabi alim suñu borom nee na mbugal laa am leen teg ñoom yowmal xiyaam xaalis boobu dañ koy togg betex dañ koy def ay feer di ko paase seen fàmb yi ak seen dënn yi ak seen digginaaw yi li ci des ñu togg ko betex di ko sotti seen nopp yi ak seen bët yi kooku kay loolu suñu borom jullit ñi lay waxal ndax yéefar yi xam na ni diggéewul ak ñoom joxe jullit ñee moom aaya boobu ki gën a metti am mbugal ci alxuraan ab jullit la woon xanaa loolu nit ñi xamuñu ko woon Xaaruna moom ngeen dégg ab jullit la woon xamoo ni naya tax suñu borom mbugal ko mbugal mi ko mbugal inna Xaaruna kaana min qawmi Muusaa fa bagaa alayhi wa aataynahu min al-kunuuzi maa inna mafaatihahu la tanuu'u bil usbati iz ulil quwwa iz qaala lahu qawmuhu laa tafrah inna Allaaha laa yuhibbul farihiin wabtaxi fiimaa aataaka Allaahu daara aaxira wa laa tansa nasiibaka mina d-dunyaa wa ahsin kamaa ahsana Allaahu ilayka wa laa tabxas ba mu àgg Xaaruna na ko suñu borom mujj mbugale mooy fa xasafnaa bihi wa bidaarihi arda te suñu borom nee na mayoon naa ko ci alal lu tolloog ay caabi magasin moom Xaaruna saa bu tëjee magasin yi ba noppi caabi yi ay saaku lay doon yoo xam ni saaku bu ci nekk ay mbër moo koy mën a yan mbër yi nag dama ci amul doom bàjjan kon ma tudd benn mbër moo xam si comme ça ay mbër ñooy taxaw ngir attan caabi magasin yi te magasin saaku boobu ñuy yanu saaku bu ci nekk caabi la def caabi bu ne magasin def magasin bu ne ay alal moo ca nekk ba fees dell
waaye sunu borom du ko mujj mëdd bi biir suuf mook alalam fa xasaf naa bii wa bi daaril arda nga xam ne nee nañ saa bu nit ki xëyee lu tolloog sa concoo ba fii Xaaruna dina ko tàbbiwaat ci biir suuf te loolu li ko waraloon Xaaruna li waraloon sunu borom def ko noonu mooy nay ci alal ji bañ cee def ci yoonu yàlla. ku mel ne Abdurahman ibnu Awf bu gaa yi wax naan roy saaba yi ak gaa yi nii wax ne ay roy saaba yi wala yooyu yow roy saaba yi te yow ab junni ñi ma woo ko def ci lislaam yow wóoluwoo sunu borom ba mën na lebal ba mën koo lebal ab junni yaag sa yow koy loo am yaag say doom ngeen jënd seen ginaar noos ci loolu ngeen nekk te xam ni Sénégal maa ngi waat ci yàlla am nañu ndoguwul tey ñoo xam si woor nañ ba ngoon jotee amuñu luñ ndogoo loolu xam ngeen ni am na tey ji ñoo xam si reeruñu dañuy tëdd am na ñoo xam si dencuñu ndekki suba te ndekete ñooña loola ñu soxla woo ci ndogu soxla woo ko ci reer soxla woo ko ci ndékki sunu borom jox na ko ay boromi alal ñu tëj ko ci banque yi ñëw tëdd ñoom ba pare naan sunu borom subhanallah maam la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah sunu borom xam ne dañuy kàcc rek waxuñu dëgg su doon sant nañu yàlla rek mooy alal niñ ciy sant yàlla mooy da nga koy delloo ci ñi ko moom. kon nag saraxa ngi noonu dimbalantee ngi noonu tey képp koo xam si mu ngi seetaan live bi wala mu am ci mbokk mu xam damaa bëgg a joxe ay tegtal waxtaanu ma nii rek waaye damay indi solution. tey képp koo xam si mu ngi seetaan lii te suñu borom dogal moom kontam am na xaalis salaire am baax na doon na koo xam si moom àddinaam suñu borom teral na ko na xool fan la mën a gas teen ci réew mi fu ko soxla woo mu dem gas fa teen ku mën lu mat fukki teen na gas fukki teen. xam nga ba léegi Sénégal yaa ngi fi dégg ñoo xam si ñu sëti Alburi ba moo gasoon teen Jolof yaakaar naa ba Jolof ma lay naan moo bënnoon ab teen ba léegi lu mat 100 ans siècle lëm nit ñaa ngi koy tagg fu ñu gisee ko sant Njaay sëtu Alburi ñu ne ko sa maama jële woon maral ma kii ba léegi nii nit ñi bàyyi na yooyu jëf tey jii lu néew ngay gis fondation yi nga fi gis ak association yi ak ONG yi ñuy jéem a bënd teen waaye ñi leen ko dàq ngi fi mais ku am milliard ku ne mën ngaa bënd teen ku am téeméeri million ku ne mën ngaa bënd teen am nga téeméeri million suñu borom moo la woomale di la wërsëgal lu may la téeméeri million sa compte nga mën cee jël benn million bënd teen wala nga mën cee jël 5 millions bënd ci ay teen nga lànk bañ ko def seetaan nit ñi ñuy mar say moroomi sénégalais say moroomi góor nga seetaan leen nii télé gis leen nit ñi sonne gis façon ndox mi nii naan ndoxu déeg ak ñu ne ñu koy naan nga toog yow ci téeméeri millions yooyu xam ne mën naa ci leen man dëkk yëpp mënu ma leen sollicité waaye dëkk bii de moom mën naa faa maye ñaari teen dem waxtaan ak ñooy gas teen fay leen ñu gas ko nit ñi di ci jukki di naan di sangu yiwu tool noonu xajul ci jullee gu woor julli mënu la koo may koor mënu la koo may fa bu ñu waxantee dëgg rek yëf yi dina feeñ waaye nay gi moo ëpp nit ñi joxe alal lañ mënul julli moom yomb na ñëpp koy def julli koo yaakaar ni yàq dàq julli rek xaaral ba nodd nga seet loo def ci rakka ma def ko te rakka yi bëriwul julli ñeenti rakka ñetti rakka ñaari rakka julli suba ñaari rakka la julli tisbaar takkusaan bu ne ñeenti rakka la ak gee timis ñetti rakka kooku bëriwul kooku moom bu gaa yi jàpp bu dee loolu kay diine ko yomb borom alal loolu du diineem moom dong borom alal diineem mooy da ngay def na Abdurahman ibnu Awf doon def mooy Abdurahman ibnu Awf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni damaa kaa gis muy dugg àjjana di diir du ko nit ñi laajee xekkam bi lu ko waral mu ne Abdurahman ibnu Awf suñu borom du ko may alal ju bari waaye nag dafa nekk borom gëm-gëm bu dëgër gëm yàlla ak alal ji xëcc gi mu koy xëcc jëme ko ci àddina gëm gi di ko xëcc jëme ko ci yàlla moo tax muy dugg àjjana waaye nag ni muy dugg àjjana mel na kuy diriku noonu alal ji maanaam gëm yàlla gi ëpp doole waaye alal ji tamit dafa diis ba gëm yàlla gi mënut a xëcc alal ji ni mu ko war a xëccee tax alal ji moom tam day attaché day tiire jëme ci àddina moo tax dugg gi muy dugg àjjana yeex ba mu ko waxee loolu daa fekk benn tool boo xam si ku ko doon natt nii ku ko doon estimé nii tool bi toll na ci 80 milliards ci wàllu koom-koom mu ñëw jël ko jox ko yonent bi ni ko saraxel lépp ci yoonu yàlla moom mu def na ay yoon yoo xam si day xaaj alalam ci digg bi ñëw jox ko yonent bi ni ko saraxe naa sama genn wàll alal am na benn bëccëg goo xam si goreel na lu mat juróom-ñetti téeméeri jaam saxaaba yi daanaka moo leen yoroon da daan saraxe ba Seydina Ousmane Ibn Affan mas naa ñëw tàllal loxoom di jël ci sarax bi Abdurahman Ibn Awf ni ko yow Ousmane yaakaar naa ni bokko ci ñi ñàkk Ousmane ni ko yonent bi dafa waxoon ne yow sunu borom la joxeloo moo tax may ñëw man bëgg ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna yi buñ daan tiit ni ko sa ginnaaw boo nu fi bàyyee yonent bi dinañ da leen wax ne na sunu borom xamal na ni man naa leen bàyyee ko am wóllëre ku mën a jox yàlla te du jàmbat ku mën a dimbalee nekk te Abdurahman ibn Awf la bi fi yonent sallallahu alayhi wa sallam jógee moo yor njabootu yonent bi yor kibaaru saxaaba yi demoon Badar moo leen yor seen lépp
te tey jii fa mu tolle woon ci alal am na tey jii Sénégal ay multimilliardaires yoo xam ne ñoo ngi fi bu leen neexoon ndóol xaw a jeex Sénégal ndax ñoom waa bu ndóol jeexul tam wàllu lekk ak naan moom mar aw mar ak amee janaa ba mënoo koo sangu ji ak bëgg a jàpp amoo ndox moo jàppe xale yi di jooy nii ndax dañoo sanguwul maanaam xale bi li tax muy jooy nii mooy démb ci guddi dafa sanguwul tàngaay wee tax mënta nelaw ci biir Sénégal gi ay sénégalais yu yor ay milliards digg loolu naan dañ ci xaar état dese nañoo xam yàlla yàlla lim la sant ci sa mbokkum julli sant ko sax état waaye est-ce que waarekat yi sax ñoom nii lañ koy waxee ñu ngi wax lii wala lii man de man du ma ab waarekat du ma kii waaye man naxewuma man képp koo xam si mas ngaa dégg jenn soxla soo xam ne si soxla su jëm ci ay citoyens sénégalais lañ di ay julli soxla soo si yow nga mën koo faj am alal ji te boo ko fajee du la wàññi dara mooy tey ku am milliard génne benn 30 millions du dara ci moom te 30 millions yi bu ko génnee mu sollicité kii mu toog saraxewu ko mu toog deful dara ci loolu mu seetaan journal bi mel ne waxuñoo ak moom te déglu na ko ay yoon déglu na ko ci journal bu 13h bi déglu na ko ci bu 14h bi déglu na ko ci syntéali déglu na ko ci brève bi seetaan naan na ko 18h seetaan ko 19h ba 21h mu ngi koy seetaan te deful benn réaction ak ngëmam dëgërul bu jàppee ni ab jullit la itam jullit bu oyof la lii kay kenn ñëwu koo weddi amul ku ko ñemee weddi am ay milliards gis say moroomi jullit yu soxla ne ñun ndox lañ soxla woo dañoo maral amuñu ndox nga seetaan ko ba noppi tëdd nii xëyaat suba déggaat ko ci journal bi dafoo réagir nga xam ne dëkk bii ñuy wax ni kat nee nañ ab gox la bu nekk ci Kaolack wala gox la bu nekk Fatick wala gox la bu nekk Thiès nga dégg ko xam ne yow mën nga faa gas forage suñu borom teral na la teraanga ju toll mën nga faa gas forage nga lànk bañ ko cay def gëmoo yàlla doo tus gëmoo ne yàlla ko man sàllasi yoqadodo la xardan asana fay daa'ifu lahu gëmoo ko réew mi dimbalante amu fi dimbalante moom moo maanaam réew mi ne nii maanaam ñi fi am alal ba woomle suñu génne woon 10% ci seen alal 10% ñàkk jeex Sénégal kon kuy taxaw di yalwaan du ci am waaye bala may dee ñi nga xam si ñoo gën a woomle ñoo gën a bañ ko yalwaan suñu gisee nit ku ñàkk kawe gin kawe ci am ak ki ñàkk suufe gin suufe ci ñàkk wërsëg day mel ne seen xol yi day buttiku ndax day ñoom bëgguñoo gis ku ñàkk ndax bu nit ki bu amee dëgg bu bewee du bëggee gis ku ñàkk waaye li waroon mooy saa bu ñu gisee ku ñàkk rek tiit ñi laa ilaha allahu akbar xool ni ma yàlla tere la nga xam ne li may xëy di am bis bu ma ko doon junni di lekkale junni nit bu ma ko doon lekkale mënut a jeex jenn néew ji doole dikk ci yow ñëw tey ñëwaat suba rek nga ne ko nag moom nag dangay am xel ab jullit ay def loolu de yi may wax ne ay jullit koy def de wala boog ñu ne ay jullit lañu te ak nay moom du dem àjjana lu mu sonn ci jaamu yàlla du dem àjjana sunu borom dafa wax ne laa yadxulul jannata yonent bi dafa wax ne laa yadxulul jannata albaxiiru iblis neeñ bi nga ko laajee koo gën a bëgg dani jullit bu nay laa gën a bëgg ñu ni ko koo gën a bañ mu ni yéefar bu tabee ñu ni ko firiñu ko mu ni jullit bi nay li tax ma bëgg ko mooy lu mu jaamu yàlla du dem àjjana yéefar bi tabee li tax ma bañ ko mooy lu mu mooy yàlla du dem sawar ak ab tab sunu borom du ko lakk waaye ak nay su doon fanaanee wàcce kaamil itam di def taraweex di def xiyaamu léegi sax du dem àjjana ndax àjjana ku nay du fa dugg bu fa duggoon rek àjjana naqari fi mu toll nit ku nay bu nu woon sarax biir àjjana day naqari day xeeñ xun ba fu waay nekk ci foo loose moo xam illiyin nga nekk wala nga nekk jannatul xuldi wala nga nekk firdawsi bu kenn ku nay tabbisee biir àjjana rek àjjana naqari ñëppay daw génn xet ga muy xeeñ a tax nay baaxul sëñ bi te tey jii fii ñu bari moom lañ def te ñi ko def ñi nay duñu xam ne dañoo nay pour ñoom dañoo économiser waxee ñaa la non suñu borom wala tubazir tabzira laa tajal yadaka maxluda ila unuqika wala tabsutaha kullal batti naan suñu borom nag bu ne wala tabsutaha kullal batti loolu di ay waxi caaxaan kon daal ci tënk rek képp koo xam ni am nga mbokk mu mën a kii teen wala sa doom da nga koo bëgg a ñaanal ndax xam nga ne yow sa doom milliardaire wala riis na ne ko fexeel ba xool suñu dëkk cosaan yi boo ci mën a gas ab teen nga gas fa teen foo mën a gas forage gas fa forage foo mën a tabax orphelin tabax fa orphelin foo mën a daara joo mën a jël en charge di leen jox dund ñu bañ a yalwaanati nga xam ne yow saa bu weer wi dee da ngay indi ravitaillement lu doy ba wala ku mën a jël en charge fayal daara ji alxuraan nga fayal leen courant daara ji nga yor ko wala nga bënnal leen teen
wala nga jël ñu leen di fóotal loolu ku ko man ko nekk islaam teg na la ko kon bënn ab teen dafa bokk ci sadaxatul jaariya mooy li nga xam ne même boo faatoo fii ak teen baa ngay dox rek yow bis bu nekk malaaka yi na ñëw fekk la sa bàmmeel jox la versement yu duun ci naan gi nit ñi naan ci teen yoo te par toq lañ la koy fay toq bu ci nekk lañ la ciy fay toll ne ku tabax junniy jumaa wa luqmatan tasuddu batnal jaa'i xayru min binaay alfi jaami'i nga fexe ba tabax daara ja fii nit a nga fay mokkale alxuraan wala mu fay jàng wenn saar mokkal ko saar woowu fu mu ko jànge fu mu ko taree julli sax ñu fay la loolu mooy investissement bâtonné waaye tey seytaane daanaka day taxajib nit ñi ba nit ñi duñ ko def nit ñi duñ saraxe maanaam te ab jullit saraxe day yokk ngëmam képp koo gis ñun dafa gëm yàlla ba pare nangu la jël alal ji di ko def ci nga gis ko mu koy jóor ci yoonu yàlla gëm ga des na nit ki bu gëmee dëgg daanaka ngir mu dajale alal sax day jafe ndax lu mu am da koy def ci yoonu yàlla lu mu am da koy def ci yoonu yàlla waaye xaalis denc ab xaalis am na ñoo xam si bàyyi nañ ci àddina ay building bàyyi fi ay terrain nii ay terrain nii bàyyi fi ay sato bàyyi fi ay résidence bàyyi fi oto waaye ban demee biir barzaq néeg buñ tëdd dong amuñu ko fa néeg ban leen tëral barzaq néeg bi amul rideau sax amul rideau amul lal am na ñoo xam si yëre buñ sol sax barzaq amuñu ko te ay milliardaire lañu woon fii jël sa alal bàyyi ko ginnaaw déedéet da nga ko war a jiital ci sa kanam mooy yow bàmmeel nga jëm jëlal alal ji li ci ëpp lépp jiitu ko ci bàmmeel bu dee mënoo fee bañ a bàyyi na nga bàyyi fii tuuti ndax àddina moom day confisquer alal soo faatoo ñu lay denc àddina du nangu ñu yóbbaale benn 1000 francs ci sa alal compte yi du nangu ñu retiré ci benn 1000 francs dugalaale ko ci biir bàmmeel bi àddina day lànk ab dërëm du nangu mu topp la perkaal dong lay nangu mu topp la nga dugg ci biir bàmmeel bi fekk ko fa dara ndekete yow jëfaloo dara te sunu borom teeloon na laa wax yow jullit bi ni la wa wajadu maa amilu xaadiran wa ma anfaqtum qul i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun jëf leen lu waay jëf dana ko fa fekk wa wajadu maa amilu xaadiran wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah jàng nga ko yow jullit bi kon nag lu tax lebaloo yàlla ba bi nga demee sa biir bàmmeel fekk fa bàmmeel bu ndóola yow lal boo tëdd sax amoo ko fa te àddina yow yaa ngi fa bàyyi fortune boo xam si du jeex loola ku am xel dina ko def ñu bari ci borom alal yi yàlla xam ne duñ mucc ñu bari ci borom alal yi yàlla rek a tax may wax duñ mucc duñ mën a dem àjjana ndax alal da lay yóbbu àjjana ba mu yóbbu la sawar ku alal ji war a yóbbu àjjana nit ñee koy gën a xam fi mu toll nii soo ne woon nit ñi bind leen ci commentaire yi borom alal yi ngeen xam ne dañuy dem àjjana da ngay gis fi ñu bind la fi ay nit waaye am na ci borom alal yoo xam ne li tax kenn xamu leen mooy dañ dul jëf ci nit ñi moo tax kenn xamu leen faatu nañu bàyyi fi alal ju bari waaye biir dañuy xëy di ñoom di yalwaane ji barzaq lu ñu dunde ñoom barzaq ci boom moom ba ñu fa demee dañuy xëy di yalwaane ci seen moroomi néew lu ñu dunde ndax amuñu yóbbu dawluwuñ fa dara yóbbu dawaloo sa bàmmeel dara da ngay gis ci jigéen ñi tamit fi mu toll jigéen ñi booy wax wàllu sarax ak yooyu dañuy jàpp ne ñoom bokkuñu ci te am na ci jigéen ñi ñoo xam si ku estimer seen alal mu doon ay millions am na ci ñoo xam seen batan rek boo ko tijjee la yëre boo laal plus de 50 000 la soo xoolee takkaay yi ay millions la te ba tey ñoom du ñu saraxe am na ci jigéen ñoo xam si buñ saraxee rek dañoo gént gu ñàng wala buñ saraxee rek tiit nañu wala ñu tawat da ngay gis nit koo xam si bu feebaree rek di saraxe su wéree bàyyi loolu kay tuuti daraja la day gis jigéen yoo xam si day dem barzaq day nekk ci àddina ay lien de corps am mooy wàllu yi muy sangoo rek moom ay millions la soo xoolee ay parfum ay millions la boo xoolee ay takkaayam ay millions la soo xoolee bataam ay millions la waaye bu demee barzaq sër bu mu woddoo rek du ko am sër bu mu woddoo sër boo xam si mën na koo woddoo ci biir bàmmeelam du ko fekk ñu néew ci ñoom ñooy jëfal yàlla léegi nag bu gaañi nax seen bopp dafa mel ne xam jëfal yàlla ak wóolu ko yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ba tàyyi waaw kon nañ gën a góorgóorlu rek loolu daal laa ni woon naa ko indi ko waxtaan naa commentaire yi bàyyi na waaye suñu borom dolli tawfeex yi bu baax rek ma jéem a tijji tuuti ligne bi rek te jéem a lonki xam naa ne tey laaji diine yi moom dañuy bàyyi ba beneen yoon. maa ngi nuyu sama kilifa yi ci biir yëpp nag sama kilifa yi nga xam si gis naa ne ñoo ngi ci biir live bi ñoo ngi leen di nuyu baax di leen siyaare yéen ñëpp.